mooy loo xam ne ba nga la nga fa def fekk ko kenn def fa dara. kon nga xam ne kon yàkkamti googu. ni nga ko waxee ni yonent bi alayhi salaatu wa salaam mi nga xam yàlla moo koy wax yu. waaw yéefari sax daanañu wax lawlaa nuzila alayhi alquran jumlatan waahida. waaye nag da ko ne kadalika li nutabbita bihi fuaadak tathbit fi lfuaad maa ta'anni. laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'aana. moo tax Cheikh Saliou Mbacké sax du ma bàyyi naa la aaya bi ma ñëwaat ci lu gàtt. daana wax naan yéen jàngalekat yi da ngeen xam ne jàngale rek leen ci war. ñii jàngit jàng rek leen war. la ci des bu jotee ka ko cay def dana ko ca def. wax na ko ba tàyyi kon loolu moo lay xamal ne yow mi bëgg a jël xale bi forcé ko dóor ko ba muy bëgg a dee te yow yoroo lañ ciy def wala nga bëgg a sonal sa bopp ci mashaqa bi nekk ci dóoranteeg dàqe te yoroo lañ cay def kon war ngaa dégg ndigalal kii ne la defal li nga war a def. xam na ki jàngale moom jàngale rek la war a def. waaw ki war a xam itam daa war a jàng. léegi nag kay dugg moom borom bi la. waaw man la ca des la ca war a def bu ca demee rek. mais day gis koo xam ne day mën a bind day mën a jàng xel mi demee wut noonu. ñu mu ñëw ne la maanaam xaaju su mun laa mën a jàng nga ne ko force su mun ngay jàng. force su mun nga xam ne da nga koy forcer. kon loolu day dàqonte ak pédagogie bi nga xam ne moom lañ soxla. nit ki da nga war a natt xelam ba xam lan la man bu ko ak caay-caay lalul rek da nga ko war a jox lim man. dañoo wax ne dongay daara yi ak malade yi ñoo niroo. malade yi ci hôpital benn bu mu mën a doon soo demoon ñoom ñëpp nga jox la ñetti aspirine balaa ngoon ñu bari faatu. effectivement. noonu rek nag am na ci ñoo xam ne boo leen joxee suukar ñoom ñëpp ñu naanandoo ko balaa ngoon ñu bari say mooy danañ crise. noonu ñu wuute ay ansidia. nga xam ne seen ansidia yi dafa wuute liñ mën a jël dafa wuute xelit noonu la wuutee ci daara. da ngay gis daara joo xam ne ma dellu ci démb tuuti rek sëñ Mbàkke. gis naa ko dem ci daara fekk fa koy beq ñaareelu yoonam. te moom wàccagut te moo fa jëkk a jóge ka doon beq ñaareelu yoonam kenn musta dégg loolu wàccagut benn yoon ñëw ci daara ji fekk kuy beq ñaareelu yoonam mu mokkal alxuraan bind ci kanamam ba dem ñibbi wàcc ko fa. li ma bëgg war rek mooy wuute xel yi. wuute xel yi waaw effectivement. ndax kii di beqi mokkal na alxuraan ba ne mi ngi beqi waaye tooy ak ñàkk mën a bind ko jàpp. mu jàng ko ñaari at. xale bii fi ëndaale nag ñàkk a wàcc xel mi neex na neex gu toll lu mu jàng bu taree bind ba noppi daan sëñ daara bi foo bëgg ma tare fa ci samay wet mu ne ko diggante sàngam ak diggante sàngam bu noppee ne ko foo bëgg ma tare ci samay nafar mu ne ko diggante sàngam nga xam ne fi mu toog tari bind toog balaa jóg dana nafar jàng wet maanaam dana tari wet tari nafar. su ci bind desee nag ba demee bu bindee waa daara jëppit moo ci dàq bindagun te wàccagut moo tax moom mu bind kaamil wàcc fa ñoo xam ne wàccoon nañ. wàcc fa ñoo xam ne nii ñu ngi doon beqi bind kaamil wàcc leen fa loolu nag tafaawut bi am ci aqlul bashari yi maanaam wuute gi am ci xelum doomu aadama moo tax jàngalekat bi daa war a mel ne médecin ni wuute yi feebar yi wuutee ci yaram yi médicament yi ñuy jox malade yi kenn ku ne ak ni nga ko mën a jëlee nga xam ne boo jëlee li nga ci soxla mu jariñ la su yéesee du baax su ëppee du baax leçon bi noonu lañ ko war a joxe xale bi. waaw nga xam ne kon léegi kiy jàngale daa mel ni yitte ji ak bañ a yàkkamti moom mooy sauver xale bi. mooy sauver xale bi parce que bu nit ki bu fekkee ne am nga yitte. parce que nit ki itam léeg-léegi nga jàngal ko mu ñëw tari bi ne mokkul wala bind bi am ay yàq nga dóor ko fekk yow yaa ko tooñ. li ko waral mooy jox nga ko lu mu attunut wala yitte ji nga ko waroon a jox pour mu xam ko joxoo ko kon de. barakallahu fiik man daara ji ma jàngee alxuraan bis bi ngay wàcc sax da ngay doxal da ngay doxal ba bis sa bind bi mujj ci alxuraan da nga koy doxal ndax loolu bari na daara yu koy def. bis bi ngay wàcc alxuraan da ngay doxal sa sumun si mbaasar wooñi da nga ñëw ne wa ida laqul ladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu ba mu yegg sëñ daara bi la déglu nga dem jàng ko boo noppee da ngeen di jàmmaarloo bu sa bët roppee rof mun la xool li ngay jàng fii ne koo gis muy dóor dafa globalisé dafa dajale ay caaxaan ba mu bari mu sottal ko ci benn waxtu waaye xale bi bu ngeen àndee nga ne ko xool ci li ngay jàng waxal ca kaw ànd sil waxaat na gën a leer sa baat bi ni nga ko waxee du ni ñaari heure bi mu war a tari bu jotee yooyu yëpp du ci am boo ko bàyyee mbërgal ko nag lu ko neex ne ca capp-cappali bant wax ak moromam kaataante sànnente ay kii ba nga ne ko kaay tari dangaa perdal temps yow ba yàgg nga bëgg a dabaatal temps loolu mooy waral nag xale bi bu dikkee nga di ko dóor waaye dóor yi ngay dóor du am benn njëriñ mooy itte ji rek nga xam ne kon jaaduwul ci nit ki ak ay sang lañ ndax jàngal ab xale moom ay sang lañ waaye dañuy laabirante jaaduwul ko nga nekk si xalqa di jàngal ab xale di WhatsApp di message parce que heure bu téléphone bi sonné yàqal nga fukki xale ndax ñëpp lay xool dama ne ab jàngalekat daa am kum nirool dawalkatu avion lay nirool
ki yëkkati ab avion ba mu nangami 1000 kilomètres ca kaw avion bi def ñetti téeméeri nit ak bosam ak bakkanam kooku yaa gën a xam ne moom benn barab la war a xool nen la war a mel ki dajale téeméeri doomi jaambur itam yóbbu leen fi barab war leen a xamal mook borom avion bi ñoo yem kooku ni borom avion bi di téyee di xool ci kanamam liñ koy jox mu koy xool du xool leneen du jël leneen noonu la jàngalekat bi war a jëlee moom itam gone jaambur yi bañ a xool leneen bañ a def leneen leneen lu mu ca def nag la muy jur mooy li nga wax da nga gis gone guñ dóor ba gannaaw gi maar day taali mbub mi da ci taq nga xam ne léeg-léeg da nga ci bu jëkkoon nag laay wax xëy na xewi na léegi balaa xale bi mën a sumi mbub mi dañ koy tooyal te foo ko fekk am mbaamu daara lay tudd maanaam du bari ay saar du mokkal la mu weesu waaye ñoo loolu itam li ciy kiimaan mooy bu ñu ko jëloon tey yóbbu ko ci jeneen daara mu sori environnement boobu sori waa jooju da ngay xëy ñu ne mokk na alxuraan ala sabili misaal daara Cheikh Saliou Mbacke ji may delluwaat da nga fa gis koo xam ne bi mu tolloo ci jàng tey ku ndaw da ngay gis mu tàmbali di bañ jàng ak di daw sëñ bi ne leen ku nangoo ñëw toog képp yor téere bi di ko xool te waxut kooku bu leen ko def dara li mu waxoon ne bu jotee gis nga kooku boo ko bàyyee ci sagoom muy bañ a jàng ba yàgg mu tàmbali di ñëw nga di ko xool day mujj seet daal di amuk dogug boppam koo xam ne yow miy jàngale dépensé na la day dem ba ca gannaaw kër ga mu wut fa ab jànk sàkket ko ba mu wër foofu lay féete di jàng guddeeg bëccëg li mu séq ak yow rek mooy am téyel ma tari te ba mu cay toll njiital robel yi maanaam bu ñu ko doon wax tey mooma waaye boo ko bàyyi ki sagoo ma bañ cee dugg ak ay pexe day xëy am wàññi ko waat goo xam ne ñi doon jub sax mënatuñ ko ëpp njub te boo sàgganee moo leen di gën a mën a jàng. pourtant loolu day am ci classe yëpp xale boo xam ne kenn du ko mën a jàngaloo. day téye kii bi ne léeg-léeg sax day ba yàgg bu tar jotee mu ñëw tar bu set wi. parce que dafa am ñoo xam ne sëñ Mbàkke bu ñu waxee ca kaw la ñuy mokkal. ak ñoo xam ne bu ñu waxee ndànk la ñuy mokkal. ak ñoo xam ne bu ñu dee xool rek la ñuy mokkal. sëñ daara bi bëgg nag bur bi aywa ca kaw tépp moom xamewul sax gis nga bokk na ci xamaaqa ngeen baal ma ci taabir bi parce que dama bëgg taabir lafzi daqiq gone yoo xam ne yow mën nañ fanweer nga jël rek ab yar boo xam ne yow da ngay dóor ba ca ka mujj ci benn at benn kii waaw ñëpp rek nga dóor leen benn yoon ngir lan nañ yuuxu ca kaw léegi yow ki nga dóor mu doon jàng di yóbbu nga xel mi moom ki doon jàng rek bëggoon a takk bind yi gaaw tekki bind wi yóbbu nga am xel kooku dem na waaw dem na kooku bokkutul waaw réer na ki nga xam ne yéen mi ngi doon fas yéene toppandoo ak ki nga xam ne gis na ne mi ngi doon way mu wutu way itam nga tiitloo ko réer na ki nga xam ne daa bañoon a jàng itam réer na ñëpp fi na boo maasee dóor ñëpp rek perte nga ñëpp kooku daa jàngalewul ba bëgg ñi ci bitti xam ne mi ngi jàngale effectivement waaw looloo koy dal daa bëgg ñu ne classe u diw de moom ñu ngay jàng fekk moom caaxaanam yi la coloré moom la peinture duma yi mi yokk gone nag ñaar yooyu nag nga baal ma waaye dafa yomb ci mboolem xalaqaat yi maanaam jàng bu am bur wi ak li ñu tuddee intihaar gëdd te gëdd man damay gis ne dafa yomb ci doomu aadama pour nga jàkkaarloo gëdd ko te boo xoolee même kutubu sharia yi ñuy jàng téere sharia yi rek ba ay laxdar yu jawhar nafis bidaaya bi rek dañ lay wane ne ab jullit waroo koo gëdd da ngay gis ni loolu dafa yomb ci diggante lu dul rek mu am sart lu mel ni nga war koo jubbanti wala nangam ak nangam waaye gis naa ni ñaar la yoo xam ne jaxasoono ak liggéey bi daa mel ni njariñ li bëriwul lool xel day lu taa fim taa di lu leer leen rek lay bañ yëngatu ak nax te saa yu yëngatoo rek nax nit boo ko bàyyi mu ne tekk nii xalaat toujours tadabbur ak tafakkur jooju ngeen di wax munta am ci lu dul dal nit munta daw di dóorante ba noppi di tadabbur munta ne tadabbur foo ko fekk sakina moo koy jiitu waqaar dal ak respect même capté mokkal dara fi muy jaar ci nit ginnaaw bu ñëwee ci làmmiñ wi comme nañ ko war a transféré ñaari saawe yu nekk fii yooyu transféré ko ahaasis yi transféré ko moq gi daal di koy yóbbu ci diggante dégg. maanaam yoon wi muy jaar ba am place waaw moo dem ci mémoire bi. waaw pour mu dem ci mémoire bi. di dem ci xalaaya dimaaxiya yi. maanaam cellules yi nga xam ne moo yore yuur gi. diggante boobu bu fi nit ki tiitee fàtte looloo koy waral fàtte mooy ndox bu doon jaar ca canal ba yàgg dematul. waaw arrêté. waaw moom la borom ma xam naa on siitu aussi bi ma jàqee laa fàtte. jeex na léegi nag su boobaa ki toog naan atta nii mënta an naa la maata mën naa gis nga loolu mooy wax noonu soo ko nee dootu xamee te bi mu ci jub ak bi mu ci weesu. loolu nag mooy war a jaxasoo xel dafa tàmm taa. taa itam boole ca
bi mu taa di lu set di lu leer gisoo xel mu nëx la ko olof di tuddee fii ne olof diqatu ta'bir lay def diw xel mi daa nëx kon lu baax cim xel taa teey léegi nag lii taa teey am xel mooy tiit lii jur tiit mooy gëdd baa duma waaw te boo xoolee moom la sëñ bi tënk ni maanaam wa qutlil munaa waaye wa nafsi tayyibi bila mashaqatin maanaam il faut que rek li nga bëgg pour nga am ko il faut que nga ànd ak nag xel mu dal borom xam-xam yi sëñ Mbàkke dañ ne ñi ëpp lu ñuy sonn fi ne ñoo gën a yeex xel ñi nekk ci naaj wi di yëkkati yu diis di nekk ay bruit activité ñooñu seeni adalaat mooy dëgër mais ñaari seeni xel day taxaw lu ëpp maanaam duñ dugg ci yeneen domaine intellectuel yi ki ëpp lu muy dal nag fii ne boo doon xool dara di ko xool ba yàgg loolu da ngay mujj am ca effectivement waaw ay yëg mais bu fekkee li nga romb yow da ngaa yor lu diis romb ko ne ko si yow romb ku ne daa bula baa daa weex sax doo ko mën ràññatle macha allah Cheikh Makhtar diggante sëñ daara bi ak donga bi yan relation lañ war maanaam ba mën a jigante nga xam ni kii donga bi du ragal sëñ daara bi itam dana ñeme donga bi xam ñoom ñaar mën nañoo am benn jigante goo xam sax dafay jaaxal nit ki kon relation boobu naka lañ ko mën a amee xel léeg-léeg day tiit kese léeg-léeg mu nëx kese léeg-léeg mu naaw saa yoo gisee koo ragal mbaa loo ragal sam xel day naaw day dem saa yoo gisee loo ragal lu mën a jëm ci yow sam xel foofu dafay tiit saa yoo gisee ñaar yoo xam ne mënoo koo ràññale sam xel day nax moo tax ñu bëgg muallim bi maanaam jàngalekat bi mel te kanamu donga bi noo xam ne bu ko gisee xelam day bañ a naaw effectivement am na donga yoo xam ne bu ñu doon fa ba nga leen ne dem leen jàngi da ngay daal di yëg benn wàcc ku ñu wàcc nga xam ne bu doon tension boo ko nattee dafa BG dafay wàcc nga gis ne lu mu doon def lépp mu bàyyi ko buy jukki sax mën naa nekk fa muy jukkee yàgg fa minute yooyu du ko xeeb ci tappale nga xam ne ba day dangaa ko demal jël sa téere ba képp mu dem nekk ca téere ba naan lañ dem ca bàqara te moom yaasin dong la soxla wala rien que mi ngi bëgg a rey temps pour moom mu bañ a gis ki koy jàngal effectivement xoolal ma loolu bi ki des su ñëpp day jàng da ngay gis moom muy ko sori sëñ daara bi du nangoo jege yi ndax tiitaangi li mu ragal sëñ daara bi moom day dem ca pegg yi kooku ba tey ñi jàngal nañ xam li ma wax bu baax kooku ba tey dafa tiit xel mee fi nekkul saa yoo ko nee ñëwal tari nag kooku li mokkaloon lépp day dem maanaam tàmbali di nakk-nakkal du xam lu muy wax ndax lan xel mee fi nekkatul xel bu xasee ba manqué ci doomu aadama yi jàngeen ko yéen fuqahaa yi taklif sax da lay mujj wàcc ba xel may desiwaat moo xam crise la ko teg moo xam feebar bu mettee la ko teg kon loolu tax ñu bëgg nag kiy jàngale melokaan woo xam ne sëñ Saliou Mbacké daana wax ne ku la gën a jege donga yi moo la gën a mën a am ci ñoom li mu bëgg effectivement ndax yow bi nga jàngaleegul ngay kaf ak gone gi bàyyi nga ne ko demal jàngi kooku lu muy tiital wóor na àndaal na sécurité effectivement nga ñëw xelli ko café waaye saa ci loo ne woon nga ne ma heure bi jot na de man waaw man kay maa ngi dem jëli sama téere gis nga ñemente épp mi naanul xal boobu muy am ñemente googu bu dikkee buy jàng dana ñemee toog sa wet wax même boo ko noon kaay tari sax te mokkul dina ñëw ngir rus la mais nag dana la wan ne la mokkul waaye bu ñu la ne kaay tari nga ne waaw mokk na nga ne waaw te fekk yow li ngay bëgg a wax ñetti bind yu njëkk yi mënoo ko ci fukki bind ak juróom-ñaar loolu tiitaange la sëñ Mbàkke moo tax li nga bëgg kiy jàngale nekk insaan tayyib nit ku teey ay jikko teey ay jëfin teey ay waxin yaatal ki muy jàngal ba mu ñemee ko ndax diggante jàng ak jàngale bu ca kaf amee sax dafay am respect rawatina nag bu ca xupp ak dóorante amee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi waaw macha allah sëñ Makhtar loolu lu am solo la parce que itam ni ñu ko waxee woon rek maanaam émission bi lii sabab bi mooy jéem a laabirante waaye joxe wuñ sax ay jàngale wuñ dañuy laabirante parce que li ñuy wax ñun dañ koy jariñoo mën nga koo tim di koy jàngal alxuraan fekk sax moom moo la ëpp ab cër si yàlla ndax mboolem ñi nga xam ne ay awliyaayul kumal lañ jaar nañ ci daara di jàng te am na si ñoo xam ne ñoo féete woon kaw ñu leen di jàngal waaye diggante boobu nag comme xàmmee woo xale yi def gi ndànk ak maslaa gi ak ubbi seen buntu seen diggante relation buy tax mu ñemee la nga ñeme ko dana jàppandal mbir mi maa ngi dégg si sëñ Xaadim Njaay Rachid su ma juumul muy wax ne am na ci yenn ci réew yi koo xam ni nee na bi ki ko doon jàng alxuraan bi mu faatoo nee na bu demee ci bàmmeel almeeri sax di ko seeti bu ko jubee day tiit waaw nga xam ne kon léegi ragal ga sa diggante ba weesaalu nag fii diini wal xayaa boo xoolee ki ko def ñaari ustaas yi ko jàngal nee na kenn ki da koy sant waaye kenn ki moom doo ko bindu ko leer ne du ma ko sant du ma ko gërëm ndax nangam ak nangam dadaa def àgg na sax ne dadaa tux sax di ma ko buusi bu ko defee yooyu yëpp ñu weesaalu nag fii diini wal xayaa boo ko xoolee kon yooyu yëpp mbokk yi ay labirante la ñoo xam ni alxuraan
mooy li gën a tedd. ñi koy jàngale itam ñoom la yàlla def ñuy ay tànneef. kon léegi tànneef yooyu muy xayriya boobu am. bu ko dara yàq. dañ tey bañ a yàkkamti. ndax yàkkamti moom ni ko sëriñ bi waxee bu la ko yàlla nattoo. ama ida tulita bi isti'jali fadra bi dafi li sil jalal li anno yuqimu fi xirman wa saamin wa nadamin wa xisaan yàkkamti moom yooyu lay jur yuqat réccu li nga doon wut doo ko am boo demee boo ko daboon a fekk c'est trop tard bu ko defee yooyu yëpp nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ne daal kii jàngale dafa war a jàngale ki jàng itam dafa war a jàng na kenn ku ne def li nga war a def li si des nag moom sotti mbir moom ñu bàyyi ko ci loxol borom bi tabaaraka wa taala mooy wala taajal bi amrika maanaam sa mbir bu ko yàkkam waaye nag wastadimhu nekk sa rek te bañ a bàyyi fa ma solla an soaka ka mustadim ki fekk aw yat wu dëng mu wut ab dóom dugal ko fa ba mu yàgg nga ñëw fudd ko xam nga ne yàggaay gaa tax waaye boo ko fa dugaloon génne ko ba léegi ba yat wa doo ko mën a bank kon mbokk yi bind boobu lañ jëloon tey muy bañ a yàkkamti ak def ndànk di ñaan borom bi tabaaraka wa taala liñ sorodal ci ay kaddu yàlla nangul ñu ko amiin yaa rabbi te itam jéggal ñu suñu ay rëcc rëcc saahiran wa baatinan te defal ñu nag ak dégg ak topp allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab ñoo ngi leen bismillahi rrahmani rrahim fastamsik billadhi أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون